asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi li leen ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte bu la ñu bëggee jàpp ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important. lamb lañ koy tàmbalee xam ngeen ne lamb ji li ko dundalaat mooy grand contre petit waaye grand yi kat dafa mën na ñooy wane seen bopp ci ndaw yi nga xam ne kat bëgg nañ yegg au sommet xam ngeen ne Zarko moom moo fi daanu ki nga xam ne mooy Diène Kaïré et que amoon ne mburu Tëngéej boobee jaar ci kaw bébé Diène ki nga xam ne nag mooy Reug Reug moom mi ngeen mooy Reug Reug international et que naataangoom bi mooy Bombardier la doon jàmmaar lool combat boobee ñu bëri lañ pronostiqué woon Bombardier kat voilà nag du ñeexu ñebe waaye kat voilà mburu Caaroy bi wane de quoi il est capable moo féete ndaw moo gën a féete xale voilà diriger songu ko ekat jël bi mu ko daan gëññee gis kat ñu daan ko B52 pour indiquer voilà gars yi nañ ko séntu ci kaw mu viser li nga xam ne mooy combat royal bi. waaye laata loolee aussi revanche am contre Sa Thiès loolee aussi lu amateur yi bëgg ñu tëggaat ko et que nag ñu génn ci làmb wax ci wàllu football. li nga xam ne mooy 9e journée bi kon voilà doon nañ ko wéyale ce dimanche ci noonu Linguère kat Dakar Sacré-Cœur moo ko fekki daan ko 1-0 les académiciens de Génération Foot kat Guédiawaye moo leen daan foofee ca Lat Dior US Gorée fekk ci jamono Fatick jaar ci comme 1-0 Mbour Petite Côte am ndamam bu njëkk ci Sunéor 1-0 ci classement bi kon Dakar Sacré-Cœur ñooy leader avec 17 points même nombre de points que Teungueth ci suuf am nañ les académiciens ak Casa Sport bi nga xam ne war nañ jouer mercredi. Pour rappel contre club bi nga xam ne mooy AS Pikine de même que Wakam contre Jambar. défenseur français bi nga xam ne ma ngay doxal ca Barça muy Jules Koundé moom kat dafa ñëw fii ci réew mi waaye nag da doon amal visite nemmeeku centre de formation bi nga xam ne mooy bi sport bi nga xam ne pour rappel Sëñ Fallou Diouf foofu lañ ko formé et que ñu wéyale xibaar yi li ngeen mooy 17e journée bu Super League bi foofee ci Turquie amoon na benn choc bi amoon na sa dimanche Fenerbahçe contre Galatasaray ñu tembo 0 bi partout waaye nag ci match boobee daa am li nga xam ne voilà dañ ko cee ràññee Icardi kat xam ngeen ne visage am bi ngeen gis nii dafa mën a dañ ko cee dóor ci noonu nag Galatasaray moom nag mi ngi joxoñ baaraamu tuuma kat joueur Fenerbahçe yi ak arbitre yi ñoo doon arbitré ndax kat mënoon nañ ciblé penalty yi ndax kat jàpp nañ ne kat joueur bu Fenerbahçe bi dafa dóor kat argentin bi ci noonu nag match ba mu jeexee Fenerbahçe ñoom kat jàpp nañ ne kat argentin boobee day def cinéma dongu di ak clubam ku ci mën ne Edin Dzeko aussi voilà feelu clubam ne moom kat moom dongu de moo dem ba ci poto bi mbëggu ko pour expliquer choc bu tàngoor la pour rappel ñoom ñi ngi xëccu li ngeen mooy première place bi et que nag ci noonu ci classement bi ku ci nekk am nga 44 points. Real naam kenn mooy Thibaut Courtois am na gaañu Eder Militão ci ligament croisé yi David Alaba lu yàggul dara et que kenn mooy Ferland Mendy bi nga xam ne si am nay jafe-jafe Real de Madrid nag moom mooy doon équipe bi nga xam ne moo encaissé le moindre but en première moitié de la Ligue espagnole ndax kat merengue 11 bi dongu de lañ lakk seen jaax bu ñu soxandikoo ci Marca. kayitu xibaar boobee yemul foofee ndax dafa aussi de benn jàngat ki ngeen mooy Jude Bellingham lim dugal ëpp na lim dugaloon daaw foofee ca Borussia Dortmund actuellement avec les merengues jot naa lakk jaax yi bala fukki yoon ak juróom-ñaar mooy que 17 buts et que boobu mooy doon la 4e joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu dugal en Europe. seen jour bi am ñu bëri ñu koy xaar waaye nag voilà au mois de juin la mën a doxal avec les merengues ndax amagul li ngeen mooy 18 ans moom mooy Endrick nag mu ne xool na match yu bëri yu Luis Suarez ba mu nekkee foofee ca Barça ak surtout bi mu dugal contre voilà Paris ñu gagné club bu Thiago Silva bi ak David Luiz ba tax na jàng na lool ci moom. ci ay vidéo Isco nangu na xaatim contrat buy dem ba 2027 ak Real Betis moom mi nga am agent libre lañ ko jëndee woon waaye mu wane fa kat ay performance yu mucc ayib ñu am wóolute mu xaatimaat fa contrat. Paris Saint-Germain nag amoon na recrue hivernale bu njëkk voilà moom mi nga xam ne benn doom brésilien mu yoo ci Lucas Beraldo jàppale ñaar fukki at la lambo ci at mi ngi bawoo ci club bi mooy FC Sao Paulo voilà ñu fay club brésilien boobee 20 millions d'euros bu lépp yéemee nag dina jàll visite médicale am 6 semaines bi bu soxandikoo ci Fabrizio Romano. li tax ñu gën ko jënd nag mooy nga xam ngeen ne Paris ñoom dañoo am jafe-jafe seen défenseur yu ci bëri ñoom may gaañu Nuno Mendes Presnel Kimpembe naa xaatim na contrat waaye nag toujours moom mi ngi à l'infirmerie. 18e journée bu Premier League bi doon nañ ko jeexal voilà nag sa dimanche ci noonu Wolverhampton moo joxe cadeau de Noël waa Chelsea yam ñu ngi ci jafe-jafe Chelsea de Nicolas Jackson yi amoon nañ opportunité voilà am bi bu njëkk mën naa ne ci première minute yi jàpp leen ki ne mooy Sterling. bu vantage occasion boobu au lieu que mu passé ki ngeen mooy Nicolas Jackson wala ba Cole Palmer il a préféré
mu door ko ci kaw góol bu Wolf yi et que ci noonu kenn mooy Lemina moo njëkk lakk ci à la 50e minute doxet ci feelu ko la 90e plus 3 et que Nkunku moom dugal na but mu njëkk avec les Blues et que les hommes de Pochettino ci 18 matchs jonte 8 défaites 4 matchs nuls 6 victoires ñu dugal 29 buts encaissés 28 et que jàpp leen am nañ plus 1 loolee nag moo leen may ñoom ñu ci 10e toog bi avec 22 points même nombre de points équipe biir moo leen daan di Wolf ca classement bi et que classement général bi mooy que Arsenal mooy leader avec 40 points Liverpool deuxième 39 même nombre de points que Aston Villa bi mu ñetteelu toog bi club bu Pape Matar Sarr bi kat moom mooy 4e avec 36 points ci suuf am nañ lu tontawoon Burnley ak Sheffield United kon bu fi championnat bi yemoon fii ñooy wàcc ci championship bi. dañuy descendi ci Angleterre ak leader bi nga xam ne mooy Arsenal seen défenseur brésilien benn mooy Gabriel depuis que ba mu rejoindre les Gunners voilà septembre 2020 moo ëpp nag lim dugal en tant que défenseur pour bien préciser mooy que 11 buts inscrits Villarreal Séville Valence bëgg nañ lool doomu ivoirien bi mooy Amad Traoré. Aston Villa Unai Emery ñoom nag ñi ngi def le tout bu ko defee kat Leipzig ma leen abal seen attaquant allemand bi mooy Timo Werner bi am na fay jafe-jafe et que coéquipier bi mooy Benjamin Sesko moom aussi clubam boobee dàqul benn yoon voilà jaay ko ci noonu club yu ci mën ni Arsenal Chelsea Manchester United wala boog Newcastle wane nañ seen intérêt ndax xam nañ potentiel bi nekk ci moom. Erik ten Hag li mu bëgg nag mooy mu du conserver sax laay wax ki nga mooy Sofiane Amrabat ndax xam ngeen ne Fiorentina ñoo leen ko abal. et que Sir Jim Ratcliffe ñoom nag léegi am nañ part ci club bi ngeen mooy Manchester United voilà investisseurs yooyu voilà 25% lañ ci am mooy nga foofee ci Old Trafford déggoo ginnaaw ba mu amee ci William Saliba ak Arsenal bi am dafay dem ba 2027 club yu bëri bëggoon nañ ko et que mën nañ ci lim du ci mën ne Bayern Arsenal nag dañoo yeewu xam nañ ne benn défenseur bi am na potentiel dans le futur club yu bëri dinañ ko bëgg ba tax na kat ci contrat boobee xaatim ñu ci benn clause kenn képp ku ko bëgg nag voilà da ngay toog ci table waxtaan ak les Gunners et que jàpp leen Manchester City nag ñoom nag ñu ngi ci woon amal déggoo ak ndaw argentin bi mooy Claudio Echeverri et que nag ñoom dar nañ fay nag 20 millions d'euros bu ko defee lépp mën a yemb pour rappel Barça aussi ñu ngi woon ci ginnaawam. Mohamed Soussoulou kon ginnaaw gi ba mu remporté leen mooy coupe du monde des clubs avec Manchester City à seulement 18 ans et que nag moom yàggul dara ma commencé avec les Sky Blues en Ligue des Champions comme ni ngi gisee ci image bi moom nag voilà nag ñeenti possibilité la am ndax non seulement mën a jouer pour le Sénégal de même que Gambie Espagne sax moom jot na fa amal ay match de même que Angleterre affaire à suivre pour le jeune joueur de 18 ans. ñi ñëwaat ci Jules Koundé bi nga xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru moom jàpp leen nag mi ngi apprécier bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Mikayil Ngor Faye ndax ñoom ñaar kat voilà jot nañ bokk équipe bi en pré-saison comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. que lim yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy voilà Mikayil Ngor Faye mu ne nag benn jour la bi nga xam ne vraiment il est explosif am na dynamique et que voilà agressivité am kenn du ko lam-lamee. te pied gauche am aussi kenn du moom ba tax na benn jour bi nga xam ne voilà ci liggéey nag voilà de jour au lendemain da ciy dem ba jeex comme ni mu ko yëkkatee ci ay kàddu actuellement nag ki nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye ancien joueur bu jàmbaar bi muy def mooy que mu jàng langue espagnol bi et que sax mu ngi ci bu ko defee loolee mën a yombal intégration avec le club catalan. xibaar bi nga xam ne fasuloon nañ ko réseau maanaam ci réseaux sociaux yi voilà benn site bi nga xam ne mooy site bu Bakary Cissé pour bien préciser ne kat Aliou Cissé toog na 6 mois kenn fay ko ministre des sports weddi na xibaar boobee et que aussi ki nga xam ne moom Mbaye Jacques moom mooy chargé de la communication ministère des sports aussi weddi na aussi loolee mu ne ba mu yëgee xibaar boobee am na nag lu ko betti ndax kat taskatu xibaar booy def wàllum investigation booy def di def say enquête au moins sax mënoo nga laaj ñi nga xam ne sax ñu ngi ci ministère waaye defuñu ko dañoo xëy rek ñu fësal ko ci li nga xam ne kat moom mooy toile bi et que loolee vraiment fake news la dara leeru ci. ba tax nag am na lu ko bett lool et que nag à seulement kat du début de la CAN Aliou Cissé waxuma la sax ñu ko ameel waaye salaire bi xam ne sax moo jëm ci kanam fay nañ ko li aajo voilà mois bu janvier ko defee kat voilà benn problème mën a am bu travail dans la sérénité
et moo amal concentration travail boobee lañu xaar ci moom ñu wane résultat yu mucc ay pour rappel Aliou Cissé ñu ngi koy fay chaque mois 30 millions de francs CFA. et que nag voilà quoi qu'on dise football dongu de moo ñu mën a boole gis nañ ba ñu jëlee li ngeen mooy kan bi ba tax na kat voilà waruñu fësal xibaar yi xam dafay fëwale li nga xam ne kat mooy amateur yi ndax ku nekk doo nga joxe sa xalaat di ñaawlu loolee bu baax ba ak loolu ko looree dara dëggu ci. xam ngeen ne Sénégal kat buy dem foofee ci Côte d'Ivoire mission commando la ñuy demee ndax xam ngeen ne diwaanu Afrique nga nekk fi champion d'Afrique yombul ndax ñëpp lay xaar jogante booy mënti jouer voilà final lay doon. waxuma la sax kan waaye sax say match ci xaritoo wala li jëm ci éliminatoire mondial contre Togo on a bien vu la réaction des Togolais. kon loolee war nañu alerter nag ñu doon benn say bu ko defee kat ñu mën a soulever ndoo ay montagnes foofee ca Côte d'Ivoire voilà pour hisser kat toujours sur le toit du football africain. ba tax na ci jogante boobee nag benn collectif dong de la ñuy xaar comme ni nga gisee woon ci kan bi weesu naam Sadio Mané pesé woon na ci lourd waaye cette fois ci collectif bi dafay am solo lool ndax gis nañ ko ci mondial naam toog nañ huitième de finale de waaye collectif bi vraiment nag te président ba tax na kat loolee la ñuy xaar ñu wane ko ci kan bi kon du yàgg dara moom mi nga xam mooy El Tactico et que le 29 sax lañ fësal na dina génn lisam bu ko defee kat ñooñu mën ñu teewal. foofee ca Côte d'Ivoire et que ci ñooñee xaar nañ ci Nampalys Mendy actuellement ngi foofee ca Dubaï di amal ay tàggatoom bu ko defee kat mu nekk à 100% ci kan bi nga xam ne jàpp nañ ne moom dara doon kan bi gën a métti ci taarix waaye nag suñ gaynde yi collectif bi dong de lañ soxla Aliou Cissé ci liggéey bu baax a baax. ko defee ñu wane fa lu mucc ayib man ko uti ndam li moo dootu boobee warul changé toujours derrière nos lions voilà comme ni nga defoon ci kan bi weesu ak ci mondial bi foofee ca Qatar gaa ñu jaajëfu leen ba beneen yoon sur Sport 221.